asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di topp fal 94 Walf Sénégal Sénégal changement am na de gaa yi tiit nañu de gaa yaa ngi wax rek voilà waaye da ngeen gën a wax da ngeen gën a tiit ndax carte gi daa wëlbatiku li naan carte gi bul bi daa wëlbatiku toog muy dox ak voilà ay postoog yooyu jeex na fii li fi nekk mooy xam-xam liggéey am nga niveau jeex na surtout yéen ñu daan naxe yëpp jeex na voilà parce que état yi fi daan jaar dañoo amoon complexe voilà costume karawaatu voilà c'est-à-dire rek voilà nekk ci yoo xam ne nii voilà lu lëndëm la leerul woon suñuy bopp léegi nag loolu yëpp c'est parce que lan la mooy ñi fi daan jaar complexe kese tubaab yi complexe tubaab yi ñuul yi voilà ñu lëkkaloo rek ànd rek di lëndëmal rek voilà di nax nit ñi di nax sénégalais yi voilà te xamuñu ne maanaam am réew pour ñu defar ko faaw ñu gëm li ñu doon faaw tamit ñu gëm kaw gi ñu doon voilà gëm suñu bopp loolu mooy tax ñu mën a dem ndax boo demee ci réew yu mag yi tey ji ñu naw leen li tax si réew yooyu développé tey mooy dañoo nekk ay kaw seen kaw yooyu lañ fonk ba tax ñu développé voilà boo gisee nag fii Sénégal ba léegi mbir mi tagga témbe taxaw Sénégal demul mooy chaque jour ñu ngi ci c'est-à-dire voilà di roy tubaab bi ba dàq ko voilà nga xam ne loolu yëpp c'est parce que li ñu ko indil mooy ay nit ñoo xam ne ni voilà li ñuy wax ak li ñuy def wuute na voilà xam nga photo bii ngeen di gis nii te Cheikh Yérim Seck mel lu sëgg ni photo bii na dellu si waat ba mu taxawee jàkkaarloog sénégalais yi ni leen dootul feeñ ci réseau yi dootul feeñ ci télévision yi voilà day arrêté lépp Cheikh Yérim voilà ñëpp jàppoon ni voilà foofu lay jaare kenn dootu gis mu nekk ci yëfi boppam bàyyi lépp waaye nan lañ def dañoo doxalaat tuuti ñu gisaat ko mu ñëwaat nekkaat ci réseau yeeg télé yeeg voilà amee nit ñi nga xam ne fi mu toll ni sénégalais yi nee nan Cheikh Yérim Seck ngeen baal ma ci kàddu moo raw biir buy daw fi mu toll ni lu ne naam rek mu jóg waaye Ousmane Sonko dégg ngeen ko voilà wax na lu leer lu ñëpp mën a dégg ay nit dootuñu leen bàyyi tamit voilà ñuy incarner loo xam nekkuñu ko réew mi ñoru leen seen bopp da leen a ñor loolu identifié nañ ko ba ci ñoom ba pare comme ñoom réew mi ñoru leen ci seen bopp dong lañ nekk di lëndëmal xeli nit ñi tax nit ñoo ñuy lëndëmal seen xel yeewu nañ kon ñoom nañ jéem a xool nag nuñ def voilà seen yii ngeen nekk nii day arrêté parce que tamit gënu leen ñi nga xam ni ña nga nekk ca ndumbi seen ka voilà wax lu ngeen xam wala ngeen def lu ngeen xam mënu leen ko ña nekk foofu noonu gënu leen ne ñooñu nag yàlla leen fa yàlla génne voilà waaye wax dëgg yàlla toog nii ay nit taxaw pour bëgg a defar Sénégal ngeen taxaw pour lëndëmal pour yàq loolu moom wax dëgg yàlla du continuer daal voilà yéen a woon kenn dara nag waaye dañuy wax rek ak dëgg te mu leer voilà Sénégal ku mu itteel da nga am say projet bopp yoo xam da ngay liggéey pour Sénégal waaye doo nekk di gàllankoore ay nit ni yow borom xam-xam nga ba pare wax dëgg yàlla loolu kenn du xam lu muy nuru daal Sénégalais yi tamit jóge nañ foofu daal kon yéen a ngi toog di nax seen bopp saa su nekk waaye nag la woon wane na Ousmane Sonko moom discours bi mbéy ngeen dégluwaat ko bu baax a baax voilà booy woon ngeen déglu ko wax dëgg yàlla toog amoo niveau amoo xam-xam amoo dara bëgg di sos rek loolu dafa yomb daal ñun ñi sax mën nañ ko voilà kon xoolaat leen bu baax a baax fi ngeen teg seen tànk bu baax Bécaye Mbaye yow am na lu lay rusé wax dëgg yàlla Bécaye sa doom jooju di Modou Mbaye Bécaye xale yi la woon wane na yéen a ngi jàpp ba léegi ne fi mu toll yéen a ngi ci année 80 yéen a ngi ci 1960 jóge nañ foofu de yoratu leen jeunesse boobu noonu de lii ngeen di wax ni duggul ci bopp nit ñi sax duggul ci bopp jeunesse bi lii ngay wax ni naan voilà politiciens yi non ñii dun ay politiciens ñii Sénégal moo leen yor projet lañ teg xam naa ne projet 50 ans bi nag dafa gudd dafa yaatu ndax ku doon toog muy dox voilà nekk ci voilà di lëkkaloog voilà ñi fi nekkoon bëgg di voilà say mbir di dox rek liggéeyoo defoo dara jéemoo dara defoo effort defoo dara loolu wax dëgg yàlla day jeex kon yaakaar naa ni li may wax chaque jour saa su nekk rek voilà sénégalais yi moom surtout jeunesse bi soo leen di wax loo xam dafay jëm ci Ousmane Sonko pour dëddaleel nob bu bon bi leen lay jox
voilà kon yaakaar naa li ngay wax ni yàq say wax la ndax boo ko waxee ba pare voilà réseaux sociaux yi moom xanaa nga bañ a lire waaye danañ la attaqué danañ wax ci yow voilà bàyyi leen ñoog Ousmane Sonko ba 50 ans ba xam la ñuy gis.